إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جوليدي بوكي طالبي ني فاسيني جوتري لين اي كادو يو بايكو سي شيخ محمود منتخا مكي خليفه جنرال دي موريت موي نديغل لو جيمتي بيسوب نجانغوم القران و سيرن بي ديغلي الخميس ñaar fukki fan ak juroom ben ci wéru digg tabaski wi ñu nekk di Zul Khihda depo ak fukki fan ak juroom ci wéru juin atum 2023 muy njang mo xamne bëgg na mu yaatu ci mbollem dëkk bu tedd bi di Touba ak mbollem réew mi fu ab julit nekk mu fonk ko lool te japp ci ñu dektal leen kaddu yi nga xamanteni indi nako assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa non rek la damay gis ay cadeau rek juk seen xaban mi nga xamne mo leen denk lool mo do ko jotale ñu ko wara defé waye tolloy bi ñun sax waru na am tolloy waxtu mu nek da war di gënd di delu ci sunu borom kon to waxtu ñu tollu lajna ñu gëna déllu ci sun borom nak té sunu lay nga xamné mom lañ jital ci sun digënt mom ci toxlu téwlu ñaan ñaan ko mom mi nga xamné mom moy dem ak dindi mu def jam gëna def jam ci xol yi gën ko def ci xel yi gën ko def ci yëngutu yi kon ñu gëna téwlu rek gëna tolu jàngal xoan nañ ko la defé rek dem ba dem da ko kilifé da santane sëñ xaba nañ ko dénk na ko saa nañ ko defé waye ñu def ci ñu gëna téwlu gëna tolu gëna déllu suñu bop ba gëna mëna nekk ci li nga xamne mo ñu fëndé muy sax jamu yalla rek ñu fëndi kon lool lool rek la ñu bëgg ko dara ñaan nak doon jam na torol sañ na ñaan ñaan gi tam bi suul rek yalla ñu sun borom defal jam ci xol yi wa réew mi def ko ci xel yi def ko ci réew mi waaw lool rek lool la ñaan mo mi def ko dindi kon señ xabar non rek la ñu ñepp tewul kenn ku ne ci ñu rek dello bopam ci yalla la ka idja la bu yamu jang mu fas ci yalla maynu defal nu jamm ci xol yi def nu jamm ci xel defal nu jamm bi yi rew mi lolu mo ngi ñaan na bi tam jégué na gëna ñaan suñu borom gardu nu ci ak xewul gu ci bi nal bi mo ngi ñaan bu baaxa baaxa baax té lolou lepp itam ñu gëna sant yalla té lepp ci lepp gëna rafet ñott gëna dal suñu xel nek ci ni wara nek rek lolou buñ ko défé rek liñ bëgg daan ko am daan ci am daan ñu ci tégal lu kay suñu lolou rek addu yi rek la doon jital nañu gor gor lu bu baaxa baaxa baax baax nañu gor gor lu baax ci dara suñu bop gor gor lu wax dara suñu bop sant yalla bu baaxa baaxa baax baax dalal suñu xel te gëna rafet ñott loolu rek mooy digal li góorgóorlu bu baax li ñuy war a def nag di ko defal mbooloo mi mbool mi loolu moom daan ko fàggu ay bernde yoo xam ne daañ ko jëme ci mbooloo mi man kon nag loolu moom maa siy jiitu waaye nag kenn ku mën na rek ku mën a togg rek na togg yóbbu ci mbooloo mi ñu jëriñoo ko. Assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki talibé ñu ngi jël suñu nuyo di ko dugal ci nuyo Cheikh Mahmoud Muntaha di ñaan suñu borom yàggal ko wax ji mu wax di muy ndigal lu jëm ci wàllu njàngam alquran ni dañuy barkeel ci gannaaw waaye moom moo ci jiitu moom kër gu mu am rek
dara na ci bir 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 fofa kon nak nonu la bëgg la bëri ci bëgg ñu roy ko ci lim nek yalla ko fi yalla yagal wax nak ni fepp fu dara nek ci ci mo xam senegal mo xam genn senegal ak kuy señu dara wala ngay wala kuy wala ko nga man dara ci alquran wax na ñepp ñu masé wacce ay kabil ku xam mënu ko tam te gis ko lako man nga defal ko wax na tam ku ci ku ko man tam nga ñew ci juma ji ñu bok fi tew ku ku muñu ñew tam jakka ju jo am wala barab bo nek rek nga tewlu fa way nak mbake suñu xol sedd na suñu xel dal na ndax ñang mi ngi janglu ak cient da ko jitu mbolam fu daara nek ci dekk bi ak fu bi ci dekk bi ñepp ngi sant ci sa taxaway ci jappale len ak won len aw yoon kon nak bo nu santé ñu ñu jang jangam mo day japp na ci ñun lool mudul yépp ngi ñi lay sant ak l'islam bëpp ak julli yépp nim ko waxe rek ñepp rek kon nañ dal di la xasaayu té selal liggéey bi daal naka jekk daal mi jang da bokku ci jang mu ñëk ma ndax jang mi mom moko tamul bopam té ci tabal yu bari bari yo xamni buñ ko selale rek lim nu bëggal ñun ñëpp dañ ko am yalla ko fi yalla yagal fi njabotam ya njabotu l'islam yépp mi ngi labir tam bokk l'islam yi ku ci man tam ci kamil yoy nga taxaw ci nim ko waxe ko defé lool rek moy digël li té bir mbolo yi fu ci nek nañ wut ay kurel yo xamni fay nek ku ñu mën tax ci bir ci juma ji tam fu nek rek ndax mom wax na ni lay jëm ci xéewali mo koy saytu mo saytu lepp sax say ak basim lepp mo koy saytu xam ngi sant bu baax li ci bëggoon nañu tudd ay tour sax waye da fay xawa xat ndax waxtu yi jot té du orme yi barab bi ak téway mo tax bi mu waxé rek ñun ñëpp dugg nañ ci biir waaw ñoo ngi sant bu baax mu ni alxamis ji gënaaw suwa ji lay doon jàng mi nañ teewlu te sellal jàng mi te séntu ci suñu aaju yu faju fasaal ci ak yàggam fi ndax ak yàggam mooy suñu amaana mooy tax li ñu bëgg lépp ñoom ko asalaamaaleykum. Kay jërëjëf ginnaaw kaddu yu tedd yooyu ñu dégg muy ndigalal jàng alquran boo xamante ni Cheikh Mahmoudou Moundakha Mbake joxe na ko ñuy fàttali ne bisu alxames lay doon war a doon ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru digg tabaski wii ñu nekk di Zulxeda war a dëppoo ak fukki fan ak juróom ci weeru juin 2023. Wassalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.